حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات tere te yàlla bañ ko sëñ Tuubaa bañ ko maa ngi ko koy bañ le te bañ googu bañuma ci dara lu ma jural baax naa man teg naa ci sama bakkan maa ngi leen koy fàttali bëgg daal ngeen yëg ne dëkk bi dëkk bu sell la bu ñu sellal la bu ñu fasoo bu sell la ku fi ñëw si bëgg a mucc tax ak bëgg a sell kon ku fi ñëw indi fi ak jub ak lu sell ak lu yelloog dëkk bi ku fi indi leneen lu dul loola it loola ca fekk bu mu la bett bu mu la naqari ne la wóor cëngi ne jëf ju dellu ci borom dong la غابوا لرب دعاهم للعلوات tey nag ñu war a waxtaane jàmbaar ju tedd jàmbaar ju mag jàmbaar ju sell yoo xam ne jëf na ci diine lislaam loo xam ne lislaam duutu ko fàtte jamono duutu ko fàtte ci jëfam yu rëy ci mbaaxam ci tedd ngaam ci aw fitam ci ñemeem kooku mooy kan mooy Cheikh Abdoulaye Lahat Mbacké ibnu Xaadimu Rasuul kon nag Sëñ Abdou Lahad di kenn ci jàmbaari lislaam waxtaane ko mooy waxtaane yoonu murit waxtaane yoonu murit nag mooy waxtaane lislaam waxtaane lislaam nag mooy waxtaane yàlla akub yonenteem. ñii nag waxtaane seen dund lu am solo la te dañuy wax ne ku taarixal wala ku waxtaane nit ku baax mel nga ne ku ko dundalaat kon loolu dañuy wax it ne waxtaane ñu baax ñi day wàccee yërmaane yàlla loolu mu nekk lu am solo loo xam ne war nañu fu ñu toll di leen waxtaane. Cheikh Abdou Lahad nag dundam ak fi nga ko mën a classé mooy ci sang yu baax yi fi nekkoon te gisatuñ leen li Sëriñ Tuubaa wax na xoqal buka wa ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati abki alayhim wa arju fi lbukaai xadan ridwaana man fihi gaabu bil xalaawaati. Sëñ Abdou Lahad jullit la boo xam ni bu gëm yàlla sunu borom subhaanahu wa taala la waaye tamit nekkoon itam ku teg tànkam fi nga xamante ne foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam waaye itam sukkandikoo ko ci njàngalem Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Sëñ Abdou Lahad bi ñu gënee àdduna rek la sëñ bi wax ni kii dama am yaakaar ci moom waaye Sëñ Abdou Lahad tasu maanaam dafa gunge wala dafa dimbali yaakaar ji sëñ bi amoon ci moom ñu yar ko jàngal ko di ko maanaam kenn geddu ko maanaam comme li xew léegi nga xam ne dangay gedd sa doom wala da ngay wax lu bon sa doom wala da ngay saaga sa doom déedéet dañ ko awale ci yoon wi nga xam ne fa la nit ku baax wala jaar ngir am nañ lu mu bëgg mu doon ko ëllëg sëñ bi teel ko jaarale ci yoon woowu def ci moom ay mbir yu bëri mbiri baatin ak saaxir mooy yar nañ ko jàngal nañ ko. waaye mu bokk ci ñi nga xam ne ñi alxuraan naan alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa laa yutbihuuna ma anfaqu mannan wala ada ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal di dimbalee ci nit ñi te daray ngësal taxut bëgguñu ku leen tagg dara taxut alladina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahari sirran wa alaaniya ñooñu ci la Cheikh Abdou Lahad Mbacké bokk alladina yunfiquuna fi sarraai wa darraai ñi nga xam ne waxtu mu metteek wu méttiwu lépp ñoo ngay jël seeni maanaam ñaq ak seeni kii di ko dimbalee jaam ñi kooku mooy Cheikh Abdou Lahad. mu bokk itam ci askan wu tedd moo xam ci côté waajuram wu góor la wala ci côté waajuram wu jigéen moo tax am na benn waykat bu way ni Sëñ Abdou Lahad la doon wax mu ne huwal badru najlul badri umman wa walidan wa ajdaaduhu min qablihi wa rasul majdi mu ne Sëñ Abdou Lahad weer la waaye tamit dafa bokk ci njaboot gu baax gu kawe te bu ñuy jël nit di ko melal ak weer mooy koo xam ni kuy teg nit la ci yoon ku ñuy roy la ci ak mbaax waaye ku ñuy roy la itam ci ay jikko comme ni nga xamante ni weer noonu lay gindee nit ki. maanaam xalifa boo xam day boole mu xaafis ak mu tedd te lii nga waxtaan ci dund suñ Abdou Lahad bu caaxaan ni ñëpp ko mën a roy kilifa diine gi da ko war a mën a roy ki jiite daayira da ko mën a roy ki jiite maanaam ba ci ab directeur bu jiite dara ba ci njiitum réew ak lépp loo mën a jiite ci àdduna rek wala yow jiite woo dara waaye bëgg nga say mbir réussir rek si dund si Abdou Lahad mën nga cay gis sa bopp ba mën ko ci roy. liggéey Serigne Touba ci dëkkam bi dëkk bi li Serigne Touba ñaanoon ne wa maskani salli minal fujjaari
wam nun halal ahli bi maa in jaari googu génn fi kàccoor yi loolu ñaan googu Sëñ Abdou Lahad la nangoo. kon na ci itam li ñu war a jàngi Sëñ Abdou Lahad mooy nangu diisoo juñu naa ko sànq nee naa daan na diisoo lu toll juróom-benn fukki nit maanaam 60 personnes avant muy def dara. Sëñ Abdou Lahad fukki jikko yoo xam ne dafa nekkoon ci moom ci ay mandarga yoo xam ne dañ koo sàkku ci képp ku jiite nga mu nekk ci moom mooy nit ku jiite te ñi nga jiite nga xam leen maanaam xam sa jamono comprendre sa jamono. Sëñ Abdou Lahad daa defoon loolu mooy koo xam ni xam nga Sëñ Tuubaa doon wax ni bu jamono soppi ko te nam soppi ko lu neex yàlla la na ngeen soppi ko ànd ak moom bu ngeen ko defut day jaar ci seen kaw jàll. bu ngeen ko defut day jaar seen kaw jàll te bokk na ci sarti nekk mu jaddid rek mooy nga xam caay nit ñi ak fan la toll. Sëñ Abdou Lahad daa xamoon lool xam nga nit ñi boo leen jiitee ba noppi xam leen li nga bëgg a dindi ci ak mbon dindi ko def ko day daal di yomb li nga bëgg a def li nga bëgg a saxal ko day daal di yomb. Sëñ Abdou Lahad nag ñi mu jiite da leen a xamoon xam seen mentalité xam li ñuy bëgg xam li ñuy bañ xam fi mu leen jaar dafa comprendre jamonoom dégg jamonoom loolu bokk na ci liy sant ci li ñuy tàmm ci njiit. Cheikh Abdou Lahad géej la goo xam ne kenn mënu koo jeexal université bi mu fi defal Sëñ Muntaxaa di yeesalaat te def ci 37 milliards Sëñ Abdou Lahad ko defar lépp lu nit di defal Sëñ Tuubaa moom jamono jii da ngay ñëw sos da ngay ñëw sof ca waaye luñ war a sosal loo xam ne dañ ko war a liggéey Sëñ Tuubaa te Sëñ Abdou Lahad dugale ci loxoom loolu amul. kon loolu li Sëñ Tuubaa waxoon ne am naa ci moom yaakaar jooju mu waxoon ne su ma ko naree tas yàlla naa ko fekk yaakaar ji ñëpp xam nañ ne tasu ko. ni ko noonu tamit bokk na ci li ñu war a mën a jàng mooy maanute ak it bëgg Serigne Touba ndax eggoon na ci bëgg Serigne Touba bi mu nekkee belal gi Touba belal daan wax ni dëkk bi day mel ni kenn rek ma fi yegg ku tudd Boubacar mu ne moom rek ma fi ndax moom moo fi ki nga xamante ne mooy bind xasida Serigne bi dama ko indi kon loolu day firndeel bëgg gi mu cofeel gi mu nekk gi mu amoon ci moom bañ na ko sax bañ na ba waxal boppam ci ay way ni ayzi huna wa hunaka kaw ni abdakum wa xadimakum bi mahabbatin laa tubtamu nee na man lenn rek laay ndamoo laay tiitaroo fii ak àdduna mooy nekk sab jaam waaye nekk di koo xam ne da lay liggéeyal ànd ak itam bëgg la sopp la dem sax ba wax ni inni li shukrika qad daatuhu mahabbatun yaa man ataani minka sirran yuktamu wax na mu ni man kat ku la war di sant laa waaye ku la bëgg laa yi tamit ndax yaa ma jox secret yaa ma jox mbóot mbir yoo xam ni ba àddunay tukki du ma ko mas a wax tey mu nekk nit ku sawar mooy nit ku jiite nit ba noppi am jotug ñi mu jiite loolu lu am solo ci njiit bi muy jël xilaafa gi juróom fukki at la am rek waaye teewut daa amoon jotug ñi mu jiite seen jot dafa amoon seen jot di yëg li xew boo gisee muy dox nii mën naa bon loxo yi di dox bu gaaw fépp fu mu war a dem mu jug dem fa lépp lu mu war a xam mu xam da ngay gis am na discours yoo xam ne bu ko mësaan di wax sax da ngay dégg mu naan ginnaaw bi ma defee lii rek wax naa ko léegi mënumaa wax lu ma xamut mënumaa wax lu ma defee lépp lu may defee day fekk ma xam ko mooy koo xam njiit loo xam dafa am jotu ñu jiite nekkutoon ci yeneen mbir ba du xam li xew ñi jiite dafa am seenu jot di itteewoo seen mbir am na benn discours boo xam ne bi mu koy wax dane li ma fi jot ci ay lettres ëpp na téeméeri yëpp laa liir maanaam téeméeri lettres sëñ bi nga liir yëpp mu ne tey lettres yëpp li muy wax mooy yitte nit ñi lay wax. bokk na ci itam lañ mën a jàngee ci Sëñ Abdou Lahad te mu bokkoon ci ay jikkoom mooy toroxlu wàcc sa bopp. Sëñ Abdou Lahad ku wàcce la nekkuloon nit ku ñu yàpp waaye nag teewul nag ku wàcce woon boppam la ba ñëpp mën a jëflante ak ñoom. Abdou Lahad Gueye wax na ne bañ nekkee Daaru Salaam bu kibar ga ca tool yi di liggéey nee nañ ñi Sëñ Abdou Lahad mosuñ koo gis mu tëdd ci kaw lal ci suuf rek la tëdd te pourtant nee nii bi ab lalam foon waaye dana ci kaw kuy gis image yi bëre ba da ngay gis sax ay nit yi nguur toog ci kaw moom mu toog ci suuf wala mu dem seeti ak kilifa daan jékki-jékki rek jug dem seeti kenn ci njabootu Serigne Touba gi ci seex yeeg ñëpp te lu ci ëpp sax bu ñëwee mën naa am ci suuf lay toog nga toog moom ci suuf loolu lépp ak woyof la goo xam ne wares na ko roy ci moom. Sëñ Abdou Lahad dafa jëloon ñu gën a am maanaa ndaw yi am xam-xam mu teg leen ci kanamam defal ab génération ñen ñoo nekkoon ci wetam Sëñ Modou Mamoune Niang borom xam-xam la Sëñ Moussa Bassirou ci dëggu ak am maanaa ga Sëñ Moustapha Saliou
ci Abdourahmane bokkoon na ci ñi gënoon a xeddite moom wax na ko ci ay wayam sëñ Sam Mbaye daan ko woo di gisoo moom xam na ni ñii nii génération yii nii ak seen laat soxla ak ñeneen ñoo xam ni da leen a jëloon teg leen ci wetam ñii mu leen di bindloo ñii muy diisoo ak ñoom ñii muy lëlu ak ñoom di leen wan ay mbind Sëñ Tuubaa. rafet am xel ba noppi guddule ko dëggu lool amul buur amul baadal daana wax naan man sox bi ma soxal ñay moom laa soxla aw fel mooy dëgg gi moom amul gone amul mag ku mën a ñëw moom dañuy mën a ànd ci dëgg mën a ko ñu taqali ko rëy ay jëf tabe lool baax lool yaatu lool ba noppi noonu la yërëmi woon nit ñi ak lewet ci ñoom waaw karaam ak Serigne Touba la ndax wax nañ ne suñ mas naa toog ak mag ñi di leen dénk bu ngeen ma gisatu topp leen Mouhamadul Moustapha bu ngeen ko gisatu ngeen topp Mouhamadul Fadal ba mu nee teg ñu ne ko buñ ko gisatul mu ne bu boobaa man dinaa dellu si jamono ma ne Sëñ Tuubaa muri sama kaala gi wax leenu dëgg. lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale waaye mi ngi yi moom desu ko wax mukk ko ami bët te ko amuti bët yi jot a wax ndax du gis ngeen baal ma nag ma wax ak sama bokk tey kon ñooy ñaan suñ borom taas ñu ci barkeem te yàggal fi ak njabootam jahri qaddamahu alayhi bil ali ta'dad al khaliqati